ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo yoonal ci jaamam ñi ñuy dajaloo di julli mbooloo ci jàkka yi ak ci jumaa yi ngir loolu daf leen di laabal setal leen ci ay ñaawteef te it di julli ci mbooloo day yëkkati darajay jaam bi ñu ngi saxal ne borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la ci ay melokaanam ku wéet la ci ay turam ku wéet la ci ay jëfam di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bokki jullit yi li ñu wax jumaa dañ ko tudde ngir nit ñi dañ ciy dajaloo di jaamu seen borom wala ñu ne dañ ko tuddee aljumaa ngir yiw wu bari wi nga xam ne daf cee dajaloo wala dañ ko tuddee aljumaa ngir li nga xam ne sayduna aadam ak hawa ñoom ñaar ci bis bi lañ dajee woon ci kaw suuf turam wi nga xam ne mooy turam wu jëkk lu jiitu muy tudd aljumaa ñu ngi ko tuddee woon yawmal uruba mooy bis bu ñu màggal wala bis bi nga xam ne bis bu ràññeeku la ci bis yi wala ñu ne mooy bisu bi yërmande ba alquran wàcc tuddee aljumaa yawmal jumaa kon mbokk yi jullik àjjuma fardu ayn la kenn mënu koo defal kenn mënu cee wuutu kenn ku nekk yaa ko war a defal sa bopp kenn ku nekk yaa war a demal sa bopp ca jumaa ji julli ji képp koo xam ne kii jullik aljuma def koo weddi wala mu doyadal ko dañuy wax ne kooku day ku weddi yàlla la bisu aljuma dafa sax goo xam ne nii sax gu dog la muy farata boo xam ne bokkul ak tusbaar dara ndax moom tusbaar ci boppam koo xam ne ki jumaa waru ko bu yéene woon tusbaar julli jumaa amul jumaa waaye bu yéene woon jumaa julli tusbaar amul tusbaar jumaa dafa war ci képp koo xam ne jullit nga mukallaf nga te amuloo benn ngant moo tax ñu ne jumaa warul koo xam ne kii jigéen la waaye warul itam ci koo xam ne danga fay tukki si di fi am ñaari fan ñetti fan waaye sopp nañ nag ngeen dem ci jumaa ja jumaa moo gën a dëgër tusbaar wax nañ ne jumaa sax far moo gën julli yi ñuy julli yépp jumaa ci gën bisub aljuma moo gën ci bis yi ci des comme guddik laylatul qadr ni mu gënee guddi yi ci des ci bisub aljuma subhanahu wa taala dana ci goreel juróom benn téeméeri junniy nit yoo xam ne dañoo waroon a dem safara suñu borom jéggal leen ci bis boobu ku yàlla dogal nga faatu ci danañ la bindal tuyaabay ku dee ci xare ngir yëkkati kàddug yàlla suñu borom dana ko musal ci fitnay bàmmeel ngeneelu bis bi xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo saxal ne yowmul jumaa mooy sangu bis yi moo gën a màgg fa yàlla bisub kori wala bisub tabaski yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ngeen ci bis boo xam ne jant bi fenk na ca mooy bisu aljuma ndax ci la yàlla bindoon aadam ci la ko dugale woon aljanna ci la ko génne woon aljanna te it bis penc bisu aljuma lay taxaw farata la boo xam ne kenn ku ne bu fekkee na nga xam ne mukallaf nga jullit nga am ngam xel amuloo benn ngànt farata la ci yow loolu li koy firndeel mooy borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla
buñ leen woowee jëm ci julli ci bisub aljuma lépp lu ngeen jàppoon na ngeen ko bàyyi te daw te waaxu dem julli ji loolu tegtal mënu koo gën a dëgër tegtal mënu koo gën a sax borom bi sa'yu la wax mooy jëf leen daw leen te yàlla bu digalee na daw leen jëm ci nangam xam ngeen ne loolee lu war la ñu tere ci jaay tere ci jënd lépp loo xam ne nii lu lay teree dem ci jumaa ja la loolee tere nañ la ko nga jëf ko bu fekkee na nga xam ne jumaa daf laa war bokk yi jumaa bu warul woon kon suñu borom du tere nit ñi ñu jaay du tere nit ñi ñu def soxla boo xam ne daf leen di tere dem ci jumaa ja borom bi subhaanahu wa taala fasaw la jëfandikoo mooy jëf leen mooy daw leen gaaw leen dem julli ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne am na gaa yoo xam ne duñu julli ci jumaa duñu dem ca mbooloo ma waaye buñ ko bàyyiwul yàlla dina tëj seen xol dana leen boole ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan kon bokk yi dem jumaa dafa nekk waajib ci bépp jullit boo xam ne nii mësër na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi aljuma ñetti jumaa yu tegaloo julli ji wuloo nga def ko ngir dooy dal jumaa yàlla tëj na sab xol ba nga xam ne leeri yàlla dootu ci duggati mukk bokk yi bàyyi jumaa dana waral mbugal moo xam ne dafa war a wàcc ci sa kaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ne danaa jox ndigal am ku jiite mbooloo mi ma dem ci kër yi ma dem ci ñi nga xam ne duñu julli ji jumaa ma taal seeni kër ci seeni kaw kon loolu dafa mel ne mbugal la moo xam ne xaw tuuti yonent bi def ko ci ndigalu boroomam subhaanahu wa taala waaye ngir yërëm xeet wi moo tax defu ko bokk yi boroom xam-xam yépp daje nañ ci ne julli ji jumaa lu war la waaye dem ca mbooloo ma julli juróomi nag sunna la boo xam ne ab jullit waru koo doydal ab jullit waru koo bàyyi aljumaa ñu ngi ko farataale ci màkka lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem madina ndax ibnu abbas dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ koo digaloon mu julli jumaa lu jiitu muy gàddaay waaye mënul woon a julli jumaa ci màkka ngir noon ya nga xam ne ñoo ko waroon mu daal di yónni ndawam ku ñu wax Mus'ab ibnu Umayr ci madina ne ko dama bëgg nga xool bis boo xam ne ci la yahuud yi di jàng seeni tawraat ci la nasraan yi di jàng seeni injiil nga seet bis boo xam ne danga mën a dajale góor ñi danga mën a dajale jigéen ñi danga mën a dajale xale yi bu digg bëccëgee ci bisu ba aljuma nga julleek ñoom ñaari rakka loolu dafay saxal ne kon juma bisu ba aljuma muy jullik juma borom bi subhaanahu wa taala teel na koo faratal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teel na koo faratal ci xeet wi kon bokk yi juma nañ ko fonk xam ne bari na ay njariñ lool bari na ay ngëneel lool bari na ay atte lool insha allahu taala ci suñu xutba gii di ñëw danañ ko wax allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin